وَمَنْ أَحْسَنُ قَوْلًا مِمَّنْ دَعَا إِلَى اللَّهِ وَعَمِلَ صَالِحًا وَقَالَ إِنَّنِي مِنَ الْمُسْلِمِينَ ولا تستوي الحسنة ولا السيئة ادفع بالتي هي أحسن فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم الضابط الثاني يحرم بالحيض سبعة أشياء أولا الجماع ثانيا الطلاق ثالثا الصلاة رابعا الصيام خامسا الطواف سادسا المكث في المسجد سابعا مس المصحف الضابط الثالث يباح بعد انقطاع الحيض وقبل الاغتسال ثلاثة أشياء أولا الصيام ثانيا الطلاق ثالثا المكث في المسجد بوضوء بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله وسلم عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يدلسوا عندك برم تيربي di dugg tay ci bunt bo xamne moy babul hayd xam ngeen ne ba legui ñoo ngi ci tere bla kitabu tahara babul hayd bunt bi nak moy bunt bi aju ci regal regal nak buñ ko waxe moy deret jo xamne da fay genné ci jigen don deret jo xamné tawat waraloko manam ci naturel la ñuy genné ci jigen su fekke xassna dem ba jot gappu mukallaf manam majeur su nekké mukallaf lay genné ci mom atep bepp bo xamné bu aju ci regal la moy bepp até bo xamné bo aju itam ci dérèt gi nga xamné jigen da koy gis bu wasiné amna rek até yu touti yu leen wotalé moy regal ñaata fan lay am ak wasin ñaata fan lay am fofu lañ wuté waye luddul loola ñoo bokk ay até mune wa fihi thalathatu dawabit neena buntu bi aju ci buntu mbeureug ñetti deunk ñokoy deunk dawabitul awwal ad-dima'ul kharijatu min al-mar'ati thalatha haydun nifasun istihadha kon deunk bu jekk bi moy nga xamne deret yi genné ci jigen néna ñett deret la benn bi moy haydun deret yi mbeureuk moy regal ñaarël bi moy nifasun moy deret yi
wasil ñettel bi moy istihadatun moy dereti jorngel nak moy deret jo xamne juy nacc la ci bir lay joge ak sedin bu am ab jam jam lay doon wala mu tag wala yu mel non nga xamne deret di day genn ci bir yaram ba di jaar fi deret yi mereug di jaar waye fekk na nak doonul dereti beur lu ci nek da nañ ci ñew wax kañ lay doon ak numuy demé kon dal baabu ci ñaarël bi dal moy nga xamné dereet yoy di ñatt moy yi gënné ci jigen te fekk jigen jaboko waye kat suul lolu dereet da na gënné ci jigen ñu bokkul ak yoy comme dereet bi joggé ci goor aw yaramam man na bën dereet di ci gënné man na bori dereet di gënné ci ay bakkat waye bune ad-dima'ul kharijat min al-mar'ati thalatha moy deret yi genn ci jigen fekk jigen ko jabo waye bune yi mbok ak gor upp na ñatt ad-dabitu thani ñaarelu teunk bi ci buntu bi neena yahrumu dara ara bil hayd ci sababus bereg sabatu ashiya ne amna juroom ñaari mbir yo xamne day haram su fekke ne dereti mbeureug mi ngi genné ci jigéen ñi ta sétamul juroom ñaar yo xamne yépp yu haram la man na doon yo xamne nak lu haram ci jigéen ñi ci bopam la man na doon lu haram ci keneen budul mom waye mi ngi ñëpp wala mu doon haram bo xamne dafa bokk ak keneen juroom ñaar yoy moy ban bi ci jëk neena al jima'u neena moy sey fofu haram gi ku goor ki ak ku jigeen ki ñoko bokk du jageri da haram ci ku jigeen ki dagal ci ku goor ki wala mu haram ci ku goor ki dagal ci ku jigeen ki way haram na ci ñoom ñaari way dencante yi ñuy sey ta fekk jigeen ñi dafa tollu ci di gis rek am la cey tektal moy waxe sunu borom tabaarak wa ta'ala yas'alunaka 'anil mahid mune yonent bi alayhi salatu wa salam da nañu la laaj tay mbeureug yu dara ci rek qul huwa adhan wax len ne lolu sobe la wax len ne lolu sobe la fa'tazilu an-nisaa fil mahid ngeen sori jigen ni su fekke ni ngi gis ci rek sori gogu nak niko borom xam xam yeb firé modi bañu sey way waxu ñu ne sori len ko da ngeen len beru bu len bok ak ñom xam ne wala bu len bok ak ñom lek comme nim ñewé ci hadithu Anas ibn Malik mune jif yi nekkon Madina dañ doon def bu jigeen ci se regalam dootuñu bok ak mom lek dootuñu dekk ak mom sax ci ab neek dañ koy bax yaronte bi sallallahu alaihi wa sallam sahaba yi ñu laaj ko ne ko non da no gis ñi mom bu jigeen tolo bobu rek dootuñu bok ak mom lek dootuñu bok ak mom sax fanan ci bennum neek borom bi tabaaraku ta'ala da di wacce ay bo bi wi wa yas'alunaka 'anil mahid qul huwa adhan fa'tazilu an-nisaa fil mahid yaronte bi alayhi salatu wassalam ne len fa qala nabi sallallahu alayhi wasallam isna'u kull shay'in illa an-nikah mune len dagan na ngeen def ak seen soxna lepp bam dess nak sey dal ngeen munta def waye man ngeena bok lek man ngeena bok na man ngeena bok xam sangu ci mbaj yoonu ken neeku ci waye nak bu len sey dañ ko haram kon lolu mo lay won ne kon tombu bu jeuk bobu lolu moy dalilam modi haram na ci ki gis regalam haram na ci mom ak borom keureum muy sey
ñaarel ba ci juroom ñaar yoy haram moy at-talaq moy tassé kon koku ci kan la haram ci ku goor ki kep mom la haram ci mom muy tassé jabaram da fekk dafa nek ci regal la cey dalil moy hadith Abdullah ibn Umar ibn Khattab radiyallahu ta'ala anhu ci Bukhari ak Muslim Abdullah ibn Umar dafa fasé soxna talaq imra'atahu wa hiya ha'id non la hadith bi ñëw dafa fasé soxna da fekk ci mbeureug la nek ala ahdi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam da fekk lolu ci jamana yaronte bi alayhi salatu wa salam law bi lolu amé Umar ibn al-Khattab mi baye Abdullah mu ñëw ci yaronte bi sallallahu alayhi wa sallam laaj ko nek Abdullah kat fasena soxna te bobu soxna ci mi ngi gis regal manam mi ngi nek ci mbeureug yaronte bi alayhi salatu wasalam neko murru digal ko fal yuraji'ha nako fayli mo delo ci wat ko kuñ fasé ba agal kitab jeexul nga delo ci ko lol lañu tudde fayli motax liñu tudde muraja'a tollo wul deug deug ak li wala fi tudde fayli ndax fayli moy ku fay donte kenn passé bu ko itam tok na keur jikaram dum ba yag dal mu am lu ko nakari mu dem tok ci keuri wajuram ñene koku dafa fay koku su deme delo ci ko dañuy wax ne ki dako fayli lolu waxe adala waxe wala la itam waye fayli gi sharia di wax day fekk mu fasé ko mo xam mi ngi ci bir keur bi wala da genn keur bi waye inda ji jeexagul mu delo ci wat ko koku lañu tudde fayli motax fi bim ko fasé rek Abdullah ibn Umar dafa xey dem wax ko yaronte bi alayhi salatu wassalam mu ne ko murhu fa yuraji'ha digal ko mu delo ci wat ko manam mu fayli ko thumma liyumsikha hatta tatahur nako bayyi mu tok ci keur ga donat soxna bamou la summa tahyidu mu bayiko bam ci sa regalam summa tatahu mu bayi wat bam la ba su lola jalle nak muneko summa insha'a amsak bu ko sobe mu teye ko ba'du bu ko sobe mu teye ko gannaaw lol wa insha'a talaq qabla an yamas bu ko sobe mu fasé ko bala mo siqat ak mom abla wa mo qabla an yamas bala mo siqat ak mom lab na mu baye ko mu jissar regal laba ci lab lab gogu na bim xamé na lab na rek su ko bëggu te jël nako fasé mu dem yoro fekk ci ak lab la ko fasé lolu day tax indam gatt su fekké né nonu la jëflenté ak mom da ko dimbali idam gawa jeex ndax gisone na mbeureug laap gisat mbeureug laap mu fasé ko ci laap bobu koku su gisaté mbeureug laabaat rek koku ñetti laap la yo xamné jëkëram sepp ci mom dara idam day daal jeex lolu moy hikma teyu waat gi mu ko tey benen bi ci dess moy fim ko fi teyé mu nekk ci laap ba bamuy gisat regalam digënté bobu man nako fe xër même andaat fe mom mu doot ak delo ci faaw na ko bonté ne faaw konté to lolo mo gënal l'islam ñak ga passé mo gënal l'islam motax yaronte bi sallallahu alayhi wasallam tek ci mo ne fatil gal iddatul lati amara allah an tutallaq laha an-nisa neena lool moy idda ci sunu borom ñu wax ne kuy fasé jigen nga samon tek mom moy fa talliquhunna li iddatihin kon ay tomb yu am solo nek na ci hadith Abdullah ibn Umar bobu ci mbirum fasé ki nga xamné dafa nek ci régal tomb bi ci jëk moy fasé momu haram la tax téré nañ ko ñaarël ba modi fasé momu and ak né mu haram la tabina am tabina ki fasé jabaram fekk mu nek ci régal fasé mi tabina dañ ko kontel mel na fasé
waye dañ koy digal mu jëli waat ko indi ko moy tok ko ci tebu waat lutax moy passé mom mom lañu tuddé passé bid'ah talaqul bid'i moy mu passé jabaram fekk dafa nek ci regalam manam dafa wuté ak sunna dafa wuté ak ni yaronte bi alayhi salatu wassalam jangale waye nak passé la kon kagn la wara fasé am passé mu deppo ak sunna moy mu nek ci ak laam bo xone laam gi andu ci ak mom manam seyu ci ak mom mu fasé ko ko passé sunna wala mu fasé ko fekk dafa eumb bañ xamné mom mi dafa eumb mu fasé ko ko batay passé sunna ndax ku ci nek leer na nañ xam nañ sa idda kañ lay jeex ki sa bu ambam fu ambu ba juddo rek foko la idda am jeex kele yit fu am ñetti laam foko la idda am jeex ki nga xamne da ko fasse fek ci laam la nek bu ko fasse dañuy konté laam bo bu amate regal laabat amate regal fam laabe rek bu ko nexe man nañ ko maye ci bis bobé kon hadith Abdullah ibn Umar moy dalil bi gëna fess ci lu aju ci fasé jigen di fekk da fa yoré regal ñattel ba ci yi nga xamné ki gis regal dañ ko ko téré wala day haram moy as-salah julli ci kan lay haram boba ci jigen di kep nak yo don organé wu ci xam nga né bi jëk ñoo ko bokk ñoom ñaar muy aljuma ñaarël bi goor gi dong nga ko mom muy talaq ñettël bi jigéen ji dong lañ ko xaramal ci mom ak mbolam yeneen yi ci dess yi ñew yépp ba juroom ñaar yi man loolu jigéen ji mom lañ ko xaramal ci mom manam téré nañu ko mu julli motax ci hadithu Fatima bint Abi Hubaysh soxna la won so xamne daf doon am li ñu tuddé istihada istihada mom la la jinjilé gi na la moy dérëti jorngel moy ki am régal dem ba période ba wara jeex ba nopi dérëti continue continue nak lu mat fukki ban ak juro tek ci benn fan wala ñaari fan commencé di gisat dérëti na taxawat ari taw julli ga demanda bam yag mu laba nestoti mu gisat benen dere li fe fukki ban yi juroom matul ni muy def moy sa bu gisé dere bi ci bir fukki fan ak juroom yi na taxaw lu baña julleti sa bu labé na delu wat di julleti suko gisatul nay julli suko gisé na taxaw baña julli ba kéro fukki fan yi juroom di mat su xasse mat nak ñu xam ci yaqeen ne li nekatul dereet regal waye dereeti febar la da dem seeti ab fajkat ab gynécologue mu xol ba xam lu tax dereetam ñoji continue di genn te loola du ko tey julli du ko tey wor ñeñ ko doon tere yépp sañ na ko def donte dereet ja ngi genn itam ci mom ndax nekatul dereeti baaxum jigeen waye dereeti febar la kon loolu soxna si mu wax nak muy Fatima bint Abi Hubaysh loolu ñu wax istihada da ko daroon manam dereet ju continue rek du arrêté mune fala tatlo te du laam mukk fu mu toll mune dereet ja ngay génn moom ci boppam mu ñëw laaj yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ko man kat dama du laam déglul li ko yonente bi alayhi salatu wasalam tont mu ne ko dhalika irqun wa laysat bil hayda mune ko lolu ak sa diit la manam deret ji ci ben neer lay genné waye nekul baxum jigen du regal fa idha aqbalat haydat aqbalat al hayda fa da'i salat wa in adbarat faghtasili wa salli koku moy jangale yonnati sallallahu alaihi wasallam neena ko sa bo xamé deret ji mi ngi ñew na nga arrêté bu julléti su féké né dem na nak nga continuer di julli lolu limi firi moy jigen ju nek
xamna période bi nga xamne ci la doon gis regal juroomi fan la ko doon gis ci wér ci misal le 25 wala 30 la ko doon gis dem na bam yag nak at mi yeb mu continuer wa riyas billah di gis dara nan lay def wér wu nek sa bu 25 ak sé wala 30 mu xamne li mo doonon adam ci jamono regal ba kon yoy lu guñu li du ko wor du ko def da day arrêté lim doon def lepp su juroomi fanam yoyé jallé mu commencé déllu wat ci julli ak wor lool motax mu né ko fa idha aqbalatil haydatu su fekké né période mbeureug mi djublu sina fa da'i as-salat baye julli ga su boba wa idha adbarat so passé fan yoyé nak faqtasili naga sangu wa salli naga sangu fa dal julli donte dara jangé gemmi koko dula wañi dara kon lay dalil ci ne ki gis regal day baye julli manam sañu te julli moy lolu mu ko mu je wax ne ko su fekke regal ba ngay ñew bu julleti su jalle na nga sangu te dem julli ci koku mo lay wone as-salatu ci ñu téré jigeen yi ci la bok amna yit yeneen dalil nak yu bare bare yo xamne yu koy tektal la ci hadith nabi sa'id al-qudri yaronte bi sallallahu alayhi wasallam bim waxe jigeen ñi ne len da ngeena gatt ay xel ba nopi ñak diine da ngeena gatt xel ba nopi ñak ay diine naqisatu aqli wa din buñ koy wax nak du jigeen ñepp way li ci gëna bari la jubbu sallallahu alayhi wasallam way amna jigeen yo xane ñoo upp xel go ñan ci goor yi ñoom itam way du jigeen bim ko waxe soxna sen soxna jog ne ko waaw lolou nu mané am mu firil ko lim bëgg wax mu ne ko alaysa idha hadat lam tusalli wa lam tasum mu ne ko xara du jigen su fekke ne da gis regalam dootu jall dootu julli dootu wor mu ne ko lolou moy manki diine ki jamono yi nga xamne goor ña ngay julle ko wor non du mëna julli du mëna wor kon lolou am biri la mo xamne la nga ci déggé moy yaronte bi alayhi salatu wassalam waxut lola fekk da ci djublo khas jigen yi way daf leen djublo leral rab atep sharia ndax kat ñaka julli gogou ak ñaka wor gogou ndigal lu joge ci sun borom tabaaraku ta'ala lo xamne mom la ko digal mu diko top comme nim digale nit ka muy julli di wor leg leg yaronte bi sallallahu alayhi wasallam lu mel ni dana ko wax nga xamne ku ko dégg da nga defane li la waye bu ko leralé rek ko mëna ah kon bok lool la bim ko waxé li xamna né lim ko wax dëgg la tay xamna né lool amu ci bakkar donte diiné ju manki la waye amu ci bakkar ndax lool la ko yalla diggal né soxna ci ñëwoon ci mom alayhi salatu wassalam né ko dama bëgg nga ñaanal mo ma dugg aljana mu né ko magal du dugg aljana mu dal di bëru fa leen di joy mu wo ko mu ñëw mu ne ko kuy dugg aljana ku nek dañuy delo wat sa dund ba nga toll ci sa digg doole ñi door la duggal aljana do na kon bok ndeke lool la kon yaron nabi sallallahu alaihi wasallam da doon jangale mom ci bayyi ko xel bu baaxa ba ba ca teggu moy ñentel ba da na ne moy as-siyam koor yitam dañ ko ko téré comme nim ñew ci hadith bobu ma tuddu legi alaysa idha hadat lam tusalli wa lam tasum rek ko mbeureug dikale du julli waye du wor hadith muada bint abdullah qalat sa'altu aisha radiyallahu ta'ala anha ma balu al-haid taqdi as-sawm wa la taqdi as-salah muada do mu abdullah da ko ñew ci aisha ummul mu'minin radiyallahu ta'ala anha diko laaj lan motax jigen gi nga xamne dafa gis baxam du julli du wor waye lan motax muy fay koor gi ta do fay julli koku moy question lutax bu koor gi jalle mu diko fay te julli gi mom du ko fay xam nga ni gis regal du fay julli wala den Aisha radhiyallahu ta'ala anha ne ko ahruriyatul anti ndax da nga bok ci khawariji moy ñin téngal lool ci walu diine bu geustu yu xota xota xot
قلت لست بحرورية ولكني أسأل من كبكم أنت حرورية وإخوارجي وأنا ما إلا أدرك. قالت كان يصيبنا ذلك فنؤمر بقضاء الصوم ولا نؤمر بقضاء الصلاة. من يقول لولو ني دانكو دان جيس تي جامل يونت بي صلى الله عليه وسلم ني نوي ديغال نوي فاي كورغي تا دوني نو ديغال نو فاي جوني فوفو لي في ام المؤمنين دي جونجي مودي لين تي ادي شريعه يي بو تي لاج بول لاج لماذا لوتخ نانغام ام لي غاي لاج كاي موي داخ ات بي يالا كوم يونت ام نيوكو سانتاني بي su wéré ni ci yalla ko yonentam la joggé la ci seuss moy jëfé rek waye rek lutax ku mëna geustu ci sax xam xam ak ndangam ba xam ni li moy illa ji loolu da la doli yaqeen waye rek buñu défé na so xamul lutax waro jëfé ginaaw atté bi jogna da jëf rek mo ci wax defal nga def bayyi nga bayyi lutax ñu né la defal nak ak lutax ñu né la bayyi xootal fofu mom ak téngal la ci walu diiné motax aisha radhiyallahu ta'ala anha ne ko xana daga bok ci kureli khawariji kon fofu dalil la ne hadith bobu dalay won ne kon ki nga xamne dafa gis baxam du wor juromel ba at tawaf modi wër kaaba ga buñ ko waxe man na nek ci aj man na nek tam ci umrah man na nek ci ciobare ndax nit ki dana wër kaaba gi fekk day aj nit ki dana wër kaaba gi fekk day umra nit dana dekk makka tok bam neex ba mu ñew ci kaaba gi wër delu kërëm ñibi loolu jaamu yalla fekk aju umra lu ci nek def sax umra wala nga def sax aj bam ba dem tok bu la neex nga ñew ci kaaba gi wër juroom ñaar yoon delu wa mu di jaamu yalla to fekk aju umra waye wër gum ci man di doon jigen ti duko sañ te fek mi ngi gis ba xam motax muné wa tawaf hadith aisha radhiyallahu ta'ala anha bi nga xamé ni dafa ñew di aj and ak yaronte bi sallallahu alayhi wa sallam dañu ñewon di aj bim ande ñepp ñuy aj ba dara resulé lulul tawaf mu gis la jigen bi gis dal di dik beru tok di joy yaronte bi sallallahu alaihi wasallam ne ko lu xew loy joy mu ne reccuna luma don ajse mu ne ko lu xew ndax daga gis dara mu ne ko waaw mu ne ko fa inna dhalika shay'un katabahu Allahu ala banati adam ne ko lol kay jëlul joy li mom yalla moko dogal ci jigen ni fi doomi adamay jigen ni faf'ali ma yaf'alu al-hajj man ga def lepp lo xamne ki aj da koy def ghayra an la tatawfi bil bayt hatta tatahuri man ga def lepp bam dess wër kaaba gi ba ba ngay laap so la bay nga ñew wër kaaba gi ko kay du mushkil kon legi jigen ñi ñew na di haj wala muy umra ak sina makka wërëgul kaaba gi gis na baxam ta xam na ne juroomi fan yim nara gis baxam wala juroom benn bala jot nit ñi dañu dem mina continuer arafat dem musdalifa jaari mina tawaf doora del ci watati mu ne ko defal moolem li hujjaji def bude dem minan la maka dem minan bude arafat andal ñom dem arafat taxaw ko ñepp bu fekke sax dox digeenti safa ak marwa la bu la nexe doxal digeenti safa ak marwa amul mushkila bude dem minan la ak tok musdalifa ak yoy yep defal bam dess nak tawaf tawaf mom bayyi ko hatta tatawwi ba bagay la kon koku texte bu leer nañ la ci ne ki gis baxam da nek jigen sañu la tawaf bi wër kaaba ga ak bepp xéetu tawaf bo xamné da koy def lu dagal ci mom juroom bennel ba modi al muksu sax fil masjidi ci jakka ga
ñew tok ci jakka ji comme ni nit ñi toge ni te fekk mi ngi gis baxam lool señ téré nañ ko ko mom jigen señ dafa jaar nak jaw señ na jaar ci biir jakka ji jaw way dikul nak pour tok yaronte bi sallallahu alayhi wa sallam ben bis da fay yoni soxna Zainab wala Umm Salama sujjaada bi nga xamne mom la daan julle mu ne ko jox mako ci neeg bi fekk sujjaada ba nga ci biir jakka ji yaronte bi sallallahu alayhi wa sallam mu ngi ci biir neeg xam ngeen ne neegu wa Aisha radhiyallahu ta'ala anha nim melon ak jakka ji modi dañu takalo ba bo ubbe fenêtreu neeg bi ci biir jakka ji rek ubbi ko mu yoni soxna sa ne ko demal jël sujjaada bi nga jox mako fi ci fenêtreu mu ne ko man kat dama gis bax mu ne ko sa bax bi neegul ci sa lox man nga waxo dem jël ko dik jox mu dem waxo jël dik jox ko dal di gennat dem fofu lañ tektalone jigeen bi sañ na gis lamuy gis ba nopi jaar ci biir jakka ji dem delsi man na laal ak loxom sax julli kay bi ta fek yakul dara ci kete ji lu jelle ci kon lañuy téré moy al muksu fil masjid la ci dalil moy hadith ummi atiya radiyallahu ta'ala anha mun yaronte bi sallallahu alayhi wa sallam bu julli eid masal ñew mu julli tabaski wala korite da fay diglé néna jigen ñep genn dem ci julli kay ba ci ñi gis seen bax sax nañu genn dem ci julli kay ba nañu genn su ko defé suñu genné li yashhadna al khayra pour ñu gis yewu yi wi nga xamne ñepp dañ koy gis ngir ñu fekke ko ñoom itam lu ñuy fekke moy xol mbolom julit yi genn giñ genn ak bari giñ bari ak doole giñ am seen xew seen xol sedd ci lool ha l'islam am na doole denc wenen yi wi ci dess nga xam dañ ko wara fekke ji moy fekke julit yi ñi julli benen bi ci dess fekke imam bi bu khutba ngay deglu khutba ba di ca jeri fekke ñaan yi nga xamne imam ji da koy ñaan nga di ca wax amin yoy yep jigeen bi gis ba xam man nako fekke waye nak du tok ci place bi nga xare fa la nit ñi julle ki nga xamne da fa gis ba daf leen di dan dana genn kërëm ba dik ci dend bi su fekke ci Allah ba lañu julle lam la bëgg wax moy duñ dugg ci biir sappé yi comme ñuy julli waye dañuy versé geewu bop tok fa di sétan lay xew lepp buñ ñaané ñoom itam ñu né amin bu yewo wacce ñu am ci li ñepp motax mu tek ci né li yashhadna al khayra wa da'wat al muslimin wa da'wat al muslimin ñaanu julli ويعتزل الحيض المصلى لنا سوكو ديفي ني جيس سين باخ ньоญو داني بيرو دوج نيك سي بير سابي جولي كاي امنا روايه بو خامني داف ني و امر الحيض ان يعتزلنا مصلى المسلمين موديغال ييغا خامني دانيو جيس باخ نلين ناج بيرو بوญ توك سي جولي كاي جولي ana buñ tok fa ñu ba ca teggu moy masul mushaf lal kamil bi moy juroom ñaarel bi ci nga xamne téré nañ ko ko gis baax téré nañ ko ki gis regalam muy lal kamilu alquran lolu jitu won na hadithu عمر بن حزم يونت بي صلى الله عليه وسلم دا بيندون واخني او سلطاني وني بيند تي اقاليم ييب موي تي ريجون يي ليتر بو غود بو خاني اي ديغال كي تيري مو تي نيك مو بوك تي تيري يويه مو
ne la yamassul qur'ana illa tahir kulabul bumulal qur'an kulabul bumulal qur'an andak ne nak borom xam xam yi wute nañ ci am na ño xamne dañ ne lim djublu ci lab moy la bok xol wala la bok ma'na manam mushrik kulabul la ci ma'na am na ño xamne dañ ne lim ci djublu moy la yamassul qur'ana mushrik innama al-mushrikuuna najasun nonu ko borom tabaaraka ta'ala neena ay sobe lay waye li gëna wër da ke gëna dal xel moy ki gis regal mom wala ki gis janaba bu baña laaw kamel kamel bu mat sekk loru borom ñent ngeel yépp deppo nañ ci lool donte amna ñu bokkul ak ñoom ño xamne dañ né loola mën na nek way li gën moy mu bañ gëy mëna nek mo gëna dalu xal ci al-Qur'an al-Karim wallahu a'lam ad-dabit as-salis kon dal wër na né ñaaré ad-dabit bi moy amna juroom ñaar yo xamne dañ koy téré ci gis régal moy juroom ñaar yo yi ñi la tuddal muy la ko tambalé ci sey ñaarël ba nek passé ñettel ba nek julli ñettel ma koor juroomel ba tawaf juroom benel ba moy tok ci biir jakkaji juroom ñaarel ba moy laal ab kamil kamil ba fa ad-dabitu as-salis ñettelu teunk bi yubahu ba'da inqita'i al-hayd wa qabla al-ightisal thalathatu ashya neena yu baxu danañu daganal ba'da inqita'i al-hayd kana bo xamene mbeureug ma dogna manam dara ja don genn gennatul wa qabla al-imtisal ak lu jitu muy sangu bim da tan sangu rek neena ñetti mbir dagan na ci mom yoyoy moy lan neena as-siyam don na gis regalam woor bis ba jekk ci koor ga ñaarelu fan ba ñettelu fan ba ba nit ji tollo ci bi yow di xad rek daren ja dopp gisatul tek mu and ak nit ñi dal di xad les tuti japp jot mu dugg ci biir koor gi te fekk mom sangowul day continue koor am ndax sangu bi nekkul ab charte ci ne faaw mu sangu doora mëna wo su sangu wulon ba jël fekkit nak bu ko nefe ko tina ko manam dal mbeureugam dogon na ci guddi mu teud di nelaw fa yewu ba asaman set ba jant bi fenk mu doora yewu te mu wor ko ne bi la la bon day ko tina ko ñaka sangu ga lu tem wo ci hadithu Aisha radhiyallahu ta'ala anha neena yonnati bi alayhi salatu wassalam dana xey manam yew ak suba fek mi ngi nek ci janaba manam anduna ak soxna alayhi salatu wassalam ta fek sangowul waye neena mu xeye koor ta fek sangowul manam jekk nañ dal ba julli suba mom ba xasse jot kenn manatu la lek kenn manatu la japp jot na bu yak neena mi ngey koram mom la yewu walé su ko defé muy julli day dem sangu rek julli way day continuer koram kon digënté mom bi mu fu wor da fekk mi ngi yoré janaba taxul koor ci yapp mo lay woné né ginaaw man na nek ci janaba man na nek itam nak ci mbeureug wala ci dérëti wasi ñu bokk baanté fofu ñaarelu yi nga xamne dagan na ci mom gannaaw bo xamene deret ci jeex na da fekk sangogul neena at-talaq talaq fasé neena ñu won jëkkal ji haram na ci mom di ko xosé te fekk dafa gis regal leg regalam dañ na jeex deret ci dog na waye nak sangogul mu ne ndax man nako fasé ñu ko waaw la nekk fasé boko fasé yeen ci ak lam nga ko fasé waye fasé woko ci
ci mbeureum ñettel ba modi al muksu fil masjid bi wudu ñena dagal na muy dugg jakk ja difa tok bu jexé tak te sango gut bu ko neppé mu dem ci jakk ja tok dara mi ku ci ndax yorotul regal xana kay dafa labatu rek fofu nak amna ñu sopp mu japp su doon dem ci jakk ja difa tok te fekk lab na bu nak te sango gut mu japp dooro dugg ci jakk ja waye rek lool ak luñ sopp la rek waye rek amul dalil muy woné né des ci jappo lay mel non su jappé dal baxna wañi wul dara waye su jappul woni kat sañna dem ci jakk ñett la wax bobu waye ñent la ndax sey dem dagan bañ jëkkon harama ci momay al jimaa su labé ta sangogul itam kay borom kërëm su andon ak mom ci sey lam def lu dagan la ndax yorotul rekal tadi nak sangu ko ba set lolu mo gëna yano ma ci walu xel waye bu de ci walu sharia nak teeru wuñ ko ndax bañuy téré moy mu and ak mom da fekk téré ya ngi gënnu waye su dara jëgëna ko ba top kat su andon ak mom it koko mom dara du jëm ci inshallah kon day melne buntu bi wara teggu ci li day melne kon day dal di jeex lepp lu aju won ci tahara ñu wara dugg ci kitabu salah julli ci bop lolu nak yaakaar na lay dañuy bër ba wessu koor gi inshallah doora jubb ci lolu su ko defé liñu déssé ci ay minute yo xamné fi julli di jox ñu man ko jëmele ci ay laaj ak ci tontu inshallah rawatina su fekkene dafa aju ci wër wi nga xamné mom la jubb ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم